soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Mountakha ñu ngi lay nuyu di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy topp Académie Minane di la sant ci laaj bi nga nu laaj ngir ñu àddu ci soppiku gi nga xam ne am na ci mbirum coronavirus bi muy mbas mi fi am ñaan suñu boroom teggi ko delloo lépp ci jàmm. waaw déglu nañ ni nga xam ne ni la ko mbokk yëpp dégloo sénégalais yëpp dégg ko njiitu réew mi génn joxe ay dogal yu yees yum jël ci mbirum niñ doon saytoo mbas mi mu doon dogal yoo xam ne laal na pàcc yu limu waaye yi ci gën a fës rek mooy lu jëm ci wàllu koom-koom ak lu jëm ci wàllu njàng mi ak njàngale mi ak lu jëm ci wàllu diine ji muy wàllu économie wàllu éducation ak wàllu religion. Yooyu bokk na ci yi gën a fës ci ay dogal yu yees yu mu ci jël ngir mel na ne xaw a wayafal mesure yi nga xam ne moo jiitu woon. Loolu nag xam naa gis-gis bi ci am rek mooy ne ñaari mbir lañ ciy tënk. Bu njëkk bi mooy lu am solo la bu fekkee ne mbir xew da nga am ci ab taxawaay ak doxaliin boo toogee ab diir nga taxaw jàngat xool ba xam da ngay wëy ca na nga doon doxe wala da ngay soppi ca doxalin wa nga doon doxe. Loolu muy ñu koy wax évaluation. te mbas mi am na fi ñaari weer xam nañ fa mu tàmbalee woon xam nañ fi lim bi yegg si gis nañ it ni ñu dundee dogal yi ak xam lenn ci jeexit yi nga xam ne dogal yooyu am na ko. kon jàpp naa ne lu am solo la ñëpp taxawaat xoolaat gën a xool li nga xam ne lu am solo la ñu gën koo yokk gën koo dëgëral xool li nga xam ne mat naa jubbanti ñu jubbanti ko. kon loolu jàpp naa ne lu mënta ñàkk la ca loolu mel na ne feeñ na ci mbir mi. buñ ñëwee ci dogal yi nga xam ne jël nañ ko muy fexe ba koom-koom mi nit ñi mën a jéem a doxal lu jëm ci seen wàllu liggéey. loolu feeñ na ci jëmi marché yeeg luuma yeeg yi ci aju ak barabu liggéeyukaay yi. woyofal am na ci woyofal goo xam dana tax nit ñi mën a gën a saytu seen liggéey. wàllu njàng mi gis nañ ne jublu nañoo ubbi le 2 juin ci classe yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci war a def examen. gis nañ ni jàkka yi it manes na ci julli léegi ci barab yi nga xam ne dañ koo tëjoon. loolu yëpp nag bu amee day wane ne rek li nga xam ne mënta ñàkk mooy seetlu bi nga xam ne ñi seen xam-xam màcc ci loolu seetlu nañ ko jàngat ko ba gis ne lii di mbas mi ngi ci réew mi ci jàpp nañ ne jógee gu fi léegi. kon li am solo mooy xool anam yu ñuy jëflanteeg moom yu ñuy dundeek moom. loolu nag day responsabilité bu mag a mag a mag a mag a mag boo xam ne dafa gàllu ci réew mépp. waaye xëy na li jëm ci wàllu économie ak éducation duñ ci taxaw lool waaye lu jëm ci wàllu diine ji muy barabi jullikaay yi xam naa foofu moom fi laa bëggoon a gën a taxaw ñu bàyyi ko xel. mooy tey ñu bare bari
ñoo xam ne ñi ngi jóg di maanaam alarmé wu maanaam di mel ni kuy tiital nit ñi ne jàpp nañ ne bu ñu ubbee jàkka yi mbas mi dina gën a law dina gën a tasaaroo. ma gis ne nag ñi nga xam ne ñooy dem ci jàkka yi jàkka ñor leen, ñàkk ubbiku jàkka yi metti woon leen lool, waaye ñu xam ne rek mbas mi laaj na yenn taxawaay yi, ñooñu tey seen responsabilité dafa gën a mag ci ñu wan nit ñi wan àdduna bi ne diine moo gën a nosu lépp. diine bu dee set moo ko gën a jàngale. diine bu dee nosu ak organiser wu moo ko gën a jàngale. naka jekk ku xam ne jàkka la fa baaxoo am mooy organisation, sàppe yi ñu organiser ko, lépp ñu organiser ko. kon jàpp naa ne bu ñu ne jàkka yi tëje woon yépp mënees na ca julli, waaye ñu respecté nag mesures yi tax mbas mi du law. loolu jàpp naa ne jar na ñu bàyyi xel loolu ci jàkka yépp, rawatina nag bu dee ñi nga xam ne nun suñu kilifa muy Cheikh Mouhamadul Muntaqa xafizahullahu wa ayyadahu wa nasarahu ci njëlbéen ga rek la wane woon yoon woowu. gis nañ ko ni mu nose woon jumaay Tuubaa ji, digle lim ba fay jullee ñu yamale ko ci ña fay liggéeye, ba noppi jël matukaay yi ñu war a jël yépp. yemu ca mu ñëw ba ci buntu jumaa ji wane misaal mu am solo moo xam ne royukaay la. loola jàpp naa ne kon ab junju la woon ne kat lii mooy mujj. mel na ne moom xamoon na ne mbir mi taxawaay bii rek mooy bi war a am. kon lam digle woon ñu war caa góorgóorlu ba tey mel ne réew mépp fekk si ko ci loolu, jàpp naa ne war naa tax ñu gën caa góorgóorlu. kon bépp jàkka boo xam ne dañ fay julli war nañoo gën a xam ne kat léegi responsabilité muy masuliya bi mi ngi ci loosu jullit yépp. kon ñu gën a fonk bu baax a baax matukaay yi ñu war a jël, kenn ku nekk di góorgóorlu ci masque yi, góorgóorlu ci boo yëgee lenn loo xam ne rek nuru na am soj wala dara nga bañ a dem ci jàkka yi. te biir jàkka yi it niñ waxe ne mooy tax wàllante du fa mën a am, luñ ca mën a respecté ñu jéem koo respecté. kon man jàngat bi ma ci am rek mooy mbir mi kat responsabilité la boo xam ne dafa meloon ne rek nguur gi ñoo ko gàddu woon, waaye léegi nag responsabilité bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, ndax ñëpp a war a xool nu ñuy dundeek mbas mi ba bam fiy jógee ca law gi du yokk. loolu nag lii tax ñu war a gën a xam ne lu munta ñàkk la mooy ba ñuy jël matukaay yi booba kaay yi bareewutoon. ñu gis ne mi ngi yokk, waaye teewul ñu yëg ne war nañoo delluwaat économie bi di dox, njàng mi di dox, nit ñi di dem seeni jàkka, waaye nag ñu ànd kook yar bi nga xam ne moom la laaj. ndax boo nekkee dara loo xam ne dañ ne day lore ci sa biir kër, nga jéemi pexe pour génne ko ca saasa mu mel ni am na waxtu woo xam ne war naa dem, nga war a xool nooy nekk ak moom nag ba du la lor ba ak demam jot. kon daal man mbir yi noonu laa ko déggee, mooy responsabilité bu ñëpp bokk. waaye nag may fàttali ne suñu kilifa ak bopp moom teeloon naa joxe junju yooyu, teeloon naa joxe ndigal yooyu, ñu war koo sàmm, war koo bàyyi xel, war cee gën a góorgóorlu. loolu dañ koy def ngir suñ bopp, waaye dañ koy def ngir sagal diine ji, ngir sàmm diine ji, ba ñi nga xam ne tey lépp lu jëm ci diine dem dañ ciy tiitalaate, loolu la ñuy wax ak la ñuy yaakaar ak la ñuy séentu du am. kon yàlla ñu yàlla dimbale ba lii nga xam ne mooy mbas mi mu jële ko fi, sàmm nu, musal ñu
wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.